ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom Antou Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Méttii ndeysaan arbitre bi wax na ak juge wax ak superviseur ya Antou Ndiaye à droite ndeysaan Méttii à gauche Méttii demee na wet Antou Ndiaye Méttii dem na ba wër ko ndeysaan taxaw fa mu taxawee woon Méttii Antou Ndiaye à gauche Méttii à droite ndeysaan Antou dagg na leewtoo ba Antou Ndiaye ak Méttii ak Antou Ndiaye ak Méttii écartement bi rëy na Antou Ndiaye nga ko tegal tànk ba ndeysaan daa mel ni dafa xam ni fa la jëm Antou Ndiaye déplacé wu na Antou Ndiaye mëb na wuti ko accéléré na combat ba Antou Ndiaye accéléré na ko Méttii dellu ginnaaw ñu damantey baaraam jeexul na ko bal na ko wër ko ndombo daal di koy daan ndeysaan doole doxul jàmm waxoon na ko duma moroomam ndeysaan doole doxul jàmm Antou Ndiaye daan na Méttii